seen émission njëriñu koor gi di seen émission bu leen Kenn la TV di jagleel ki leen ci gunge di imam Moussa Wade àllarba bu jot ak ajjuma bu jot ci Kenn la TV bu 21h jotee maanaam 9h si guddi di émission wu njëriñ di émission bu am maanaa njëriñu koor gi di seen émission buy am àllarba bu jot ak ajjuma ci Kenn la TV bu 9h si guddi jotee jërëjëfe Serigne Touba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo sant nag borom bi tabaraka wa taala mi ñu mayaat daje suñu deuxième émission bii nga xam ne ñu ngi koy def ak yéen muy jataayu koor di ko ànd ak seen télévision Kennel TV niñ ko ñaane woon rek yàlla na leen yàlla yokk ba ñu am télévision bu mag a mag a mag a mag ba nit ñi di leen jot fépp ci àdduna yàlla mën na ko yàlla def ñu ànd ak Serigne Soirée yàlla na ko yàlla dëgëral te kattanal ko li muy liggéeyal lislaam yàlla defal ko ci ndam ñu nekk ba tey rek ci tomb boobu nga xam ne weeru màgg wii ñu nekk muy weeru koor di ci indi ay jàngat yoo xam ni danañ bëgg taalibe di ko jariñoo danañ bëgg jullit yëpp di ko jariñoo ginnaaw bi ñu waxee alhamdulillahi alqaayil kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun suñ borom mbokk yi dafa wax ni farataal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataale woon ci ñi leen jiitu ngeen am ci garaat bu ñu tuddee ragal yàlla kon mbokk yi ndekete koor su jeexee nit ki daf cee war a amee benn grade benn diplôme boo xam ne suñu borom daf ko war a jox diplôme boobu moom la ñu tuddee moom at taqwa muy ragal yàlla wa salaatu wa salaamu ala dalilina fi lxayra wa munqidana min kaydi l aada alxaail suumu tasixu di jullitam ci ngën ñi mi neef mi nga xam ni moom moo ñu xettali ci maanaam li ñuy tuddee ngëlëmte waaye moo ñu xettali itam ci pexe gi noonu yi moom day moo waxal boppam ni woor leen ngeen wér ndekete kon ñi nga xam dañuy feebar lu ci weeru koor ndekete lii may wér dëgg-dëgg ak feebar yi ni mu baree jamono ji corona bi na fi yeneen na fi diabète bari tension bari hypertension ak hypo bari maanaam jàngoro yu bari yi nga xam ni maanaam dina jàppal nit ki wéral ko ci weeru koor gi mooy mu woor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni suumu tasixu woor leen ngeen wér ñu ñaan xéewal nag ci ngeen ñi mi ndeef moom ak ay saxaabaam ak képp koo xam ne jaar nga ab jaar waay kon suñu waxtaan tey dañ koo jëmale ci maanaam falsafatu sawm wa tathiru maanaam philosophie bi ñu war a jànge ci koor philosophie koor mooy lan ban philosophie lañ ci war a jànge ak koor nan la war a laabale nit moom mooy suñu tomb waxtaan tey waaye nag ñu di ko séddale ci ñetti point bu njëkk bi mooy maanaam philosophie koor googu ak ni muy laabale nit mooy point bu njëkk bi beneen bi ci des mooy daraja yi ki woor yan daraja lay am bi ci tegu mooy jikko yi nga xam ne maanaam ki koor war na koo jikkoo su fi xajee incha allah ñu jël nag ndénkaane yi nga xam ne jële woon nañ ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci koor su fi xajul tamit incha allah ñu émission bi di ñëwaat ñu mën koo jël kon ba ca njëkk mooy falsafatu sawm wa tathiru mooy ban philosophie lañ war a jànge ci koor mbokk yi dañu xam ne sawmu ruknun min arkaanil islam bi nassi alqur'ani alkarim alladi yaqulu fi surati albaqara ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun mbokk yi dañu xam ni koor benn ponk la ci l'islam ci ponk l'islam alquran indil ñu ko ci suratu baqara suñ borom ni yéen ñi gëm yàlla farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu ngir ngeen am ca maanaam diplôme bu ñu tuddee ragal yàlla moo tax ci aaya bi dañuy gëm ne koor nekkul di bidaa nekkul di lu ñu sos ci l'islam ndax sharia ilahiya la boo xam ne bu yàgg la ndax diine yu njëkk ya xamoon nañ ko ndax suñ borom mi ngi ni comme ni ma ko farataale woon ci ña leen jiitu woon waaye ñooñu farataal nañ ko ci woon ci ñoom waaye melo wu wuuteeg mii nga xam ne ñun ñu ngi koy defee waaye defin wu wuuteeg wii ñu koy defee waaye philosophie koor nag mbokk yi ci l'islam mooy dañ koy tënk ci juróom ci ñett ci ay mbir ba ca njëkk mooy anna sawmu fiihi taatullahi wa istijabatun li amrihi wa bi anna laha musaytirun alayhi wa muwajjihun lahu dañu xam ni koorkat bi ci nekk mooy topp yàlla waaye tam wuyu ndigalal suñu borom tabaraka wa taala waaye xam ni tam yàlla moo may nit ki maanaam moom moo saytara nit ki moo yilif nit ki te moo koy jubbanti moo koy jëmale fu ko sopp waaye itam dañuy xam ne koor tam bokk na ca ñaareelu philosophie bi ñu ci jàngee mooy dafay indi li ñuy tudde benn sawra nafsiya la lay indi benn révélation boo xamante ni ci say aada ak say cosaan maanaam aada yi nga xam ne tàmmoon nga ko ba jàpp ne mënoo koo bàyyi cosaan yi nga tàmmoon ba jàpp ne mënoo koo bàyyi maanaam koor day ñëw nekk benn révélation boo xam ne day jàngal nit ki ni ko lépp loo xam ne war nga koo mën a bëgg a bàyyi rek war nga koo mën a bàyyi ndax xoolal nag lekk ak naan ni ko nit ki aadawoo di ko def waxtu wu jotee bu ko deful du am jàmm su maree bu naanul du am jàmm koor ñëw nga toog lekk jot nga war a lekk lekkoo naan jot nga war a naan naanoo
lan la nga not sa bakkan am doole ci sa kaw bakkan ci loolu nga xam ne sa bakkan tàmmoon na ko daan ko def sa bakkan tàmmoon na ko di ko laaj nga not sa bakkan ba defluwoo ko ci waxtu yu baree bari te sa bakkan soxla na ko sa yaram soxla ko maanaam kooku dana tax nag ba léegi bu bàkkaar teewee loo xam ne sa bakkan da koo bëgg te neexul suñu borom wala lu bon lu taxaw sa kanam te neexul suñu borom wala lu ñëpp di def nga mën leen a dëddu muñ ko ngir la nga muñoon moo gën a jafe lii kon wa yanbaghi an natadakkar hunaka anna ghuruful hayat mukhtalifa wa anna dawaamul xaal min al muhaal dañuy yëg tam ci koor ne maanaam dundin gi ni ko yàlla tëralee maanaam dafay wuute dafay changé tey da ngay am suba nga ñàkk tey nga regg ginnaaw suba nga xiif tey nga am suba doo ñàkk nga ñàkk noonu la yàlla tey nga wér ginnaaw suba doo wér noonu yàlla bind na jamono ji muy soppeeku koor daf lay dimbali nga mën a maîtriser jamono ji mën a ànd ak jamono ji ci nu mën a soppeekoo ba min ndax bu nit ki tàmmalee boppam loolu mooy tàmmal boppam benn rythme dund gi koor ñëw mu changer rythme bi indi beneen rythme boo xamante ni bu metti la ci moom mu muñ ko dana tax tamit bu ëllëgee bu jafe-jafe dund ñëwee wala benn gàllankoor ñëw ci dundam moom dina mën a not loolu ci maanaam jàngin woo xam ne jàngoon na ko ci koor waaye itam ñu ni koor tam dafa am beneen philosophie buñ ci jàngee mooy ci wàllu wér gi yaram ndax gis nañ ni fa inal islam yuqarriru anna al maidda hiya baytu daa wa anna al israf fi taam yuaddi ila aswa il awaqib wa anna xayru nnaasi man i'tadala fi taamihi wa sharabihi lidalika qaala sallallahu alayhi wa sallam nahnu xawmun la naakul xatta najua wa ida akalna la nashba ñu ni koor tam dafa am lu muy defar ci nit ki moo tax yonent bi xadis bu gàtt ni suumu tasixu wóor leen ngeen wér xoolal nit ki tey mbokk yi buy lekk bu xëyee suba ndékki machine bi commencé di liggéey nes tuuti bu dee ab sàmbeen wala mbayeen bu demee école wala mu dem fenn caaf li du ko romb beñe bi du ko romb mu jël defaat ci machine bi kon ne di liggéey mu wàcc añ bi pare mu añ machine bi kon ne di liggéey noppalul de désert mu jënd désert daal di désert naan jus bu sedd machine bi kon ne di liggéey bu ngoon jotee mu njogandiku yenn saa yi mu naan café Touba ci tàkkusaan gi boole ko biscuit wala gerte machine bi enchaîné di liggéey bu guddi jotee mu reer machine bi enchaîné di liggéey balaa reer baa rees ndékki jot mu ndékkiwaat machine bi di enchaîné 24 heures sur 24 di liggéey léegi maanaam graisse yi des ak désétox yeeg maanaam suukar si ëpp ak dawlin jeeg ak kimasi yi ñuy lekk lépp ëpp ci sa yaram man laa indil diabète man laa indil tension man laa indil lu nekk yàlla nag ni la vidage jot na ni ko oto bi boo ko dawalee nangami kilomètre dañ naan la taxawal na nga vidé ko soo ko vidé maanaam moteur bi neexaat maanaam nga graissé waat lépp neexaat nooyaat yàlla ni la defal vidage nag ci weer wi boo xëyee xëdd bàyyi doo lekk ay waxtu yu baree ndax yaa ngi xëdd presque 6 heures moins nga xëdd 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures 10 heures 11 heures midi 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures 6 heures ba 7 heures jotaat nga doog a lekkaat muy waxtu yu baree yoo xam ne machine bi boo xëddee presque bu liggéeyee 2 heures de temps rek xëdd ba rees machine bi toog reposer noppalu maanaam nga dem ba guddi nga doog a lekkaat machine bi doog a déclenché waat balaa fajara jot machine bi reesal nga joxaat ko xëdd noonu machine bi di noppalu ay heures yu baree yoo xam ne du ko liggéey maanaam di gën a vidé waat di gën a graissé waat di gën a lépp di gën a reeraat dañuy ëpp lépp di gën a jubaat ci sa yaram su ko defee li ëppoon sa yaram it di dañ ndànk suukar si ëppoon di dañ graisse yi ëppoon di dañ diw ji ëppoon sa yaram di dañ li ëppoon sa yaram yëpp di dañ bu weeru koor gi jeexee nga wér oyof toll moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni suumu tasixu woor leen ngeen wér kon gis nañ ni mbokk yi woor ndekete yi ci nekk ci ay njariñ yi nga xam ne yuñ mën a làmb nii la di ko daj maanaam dafa baree mbokk yi bokk na ci philosophie koor liñ ci mën a jànge mooy dalay jàngal muñ waaye itam taqwiyatul irada maanaam day dëgëral sa nammeel li nga bëgg nga mën a am objectivité mën a jóg def ko mën a am courage mën a jóg def ko waaye tam jàngal la muñ tam ndax da nga gis xeeti ñam yu bari ci sa kanam nga mën koo lekk te kenn du la wax dara gis boisson bi nekk ci sa frigidaire ndox mu sedd mi nekk fi ceeb bi nekk wala furu wi nekk sa frigidaire nga mën koo lekk ko ngir da ngaa woor kenn taxu la koo bàyyi ngir jëmmi suñu borom ngir da ngaa woor kooku kat dana tax maanaam nga am ak iraada moom dana màggal sak iraada sak nameel te Sëriñ Tuubaa mi ngi naan isil muridu la yuridu abada xayra rida rahmani xaysu qasada boobaa nag da ngay mën a am iraada dëgg ci sa borom tabaraka wa taala ndax li tax nga bàyyi bëgg lekk gi ba ko fa li tax nga bëgg naan gi ba ko fa te soxla ko loolu sa yaram di ko laaj nga sonn lool bay loof di kat yi maanaam te téewul nga continuer sa koor googu iraada goo am ci suñu borom tabaraka wa taala la kon loolu daf koy def ci yow bu koor gi jeexee day mujj bàyyi nag iraada googu si yow nammeel googu nga xam da nga koy namm yàlla ba lu taxawat sa kanam te opposé wu ak li yàlla bëgg nga bafa loola jëm ci la yàlla bëgg tabaraka wa taala kon loolu yëpp mbokk yi koor da koy def ci sa yaram day tàmmal kattanu doomu aadama ngir mu mën a am iraada maanaam ngir parce que iraada kattan moo koy maye mbokk yi namm lu baax ku nekk xam ne luy baax na lu baax it ñëpp ko bëgg mais am iraada jóg ak kattanu mën a def bëgg-bëgg boobu ndax iraada bi ñëpp am nañ ko
mais am iraada ba pare am quwwa nag boo xam ne moo lay poussé kattan bu lay poussé ci nga mën a def iraada boobu nammeel boobu maanaam lu jafe-jafe la koor nag day ciy dimbali doomu aadama fal insaanu saim yash'uru bi ladghati al-ju' wa mararati al-'atash fa ida saadafa fi xayaati aw mujtamahi man daarat alayhim nawaibu zaman kaana qadiran ala tafahumi mawqifihim wa shuurihim fa yadfa'uhu dalika ila igathatihim ñu ni koor tam bokk na ci philosophe bi ñu ci jàngee mooy dafa am metti xiif dafa metti mar dafa metti ba nit ki bu koy dund ci biir société bi mu nekk su ko dee dund métti woowu muy jànkonteel dana ko dimbali ba bu ëllëgee su dajeeg nit mu ni ko damaa xiif damaa mar lekkuma wala naanuma wala am naa jafe-jafe dund dina xam ni kat la mu dajoon ca koor ga ndekete kon mbokk jullitam mii moom lay dundee moom lay wéyaale su ko defee dana ko jox yërmande maanaam mu dimbali kooka ndax dina xam xiif metti na dina xam mar metti na parce que mbokk yi am na ñoo xam ne ci àdduna gii bu koor amul woon duñu xam xiif mukk bu koor amul woon duñu xam mar mukk ndax fa ñuy liggéeyee fa ñu dëkk seen oto lépp lu ñu soxla dafa nekk ci diggante yooyu fépp fu ñuy nekk lañ soxla dafa nekk ci diggante bi seen xaalis seen poos a ngi fees dell ak xaalis fu ñuy génnee fu ñu toll lu ñu soxla jënd ko dañuy jënd sax ba jënd lu ñu soxlawul kon kooku xiif du ko sonal mar du ko sonal kon kooku tey bu nit ñëwee ni ko damaa xiif munul xam lan mooy xiif bu nit ñëwee ni ko damaa mar munul xam lan mooy mar kon kooku nag bu koor ñëwee jaar ak moom fi mu jaar ak moom lekk googu ko yomboon xaalisam fees dell ci poosam mu mën a jënd lu ko neex waaye bëccëg bi yëpp ñëmewu koo jënd ñëmewu koo jege ngir koor gi di yëg xiif di yëg mar kooku bu ëllëgee bu ko nit ne damaa xiif damaa mar dina xam lan mooy méttitu xiif lan mooy jafe-jafey mar ba taxaw dina taxaw pour mën koo dimbali kon mbokk yi tomb ñaareel bi ginnaaw bi ñu jógee ci philosophie yooyu ñu mën a jànge ci koor tomb ñaareel mooy nag koor nan lay laabale nit ki ak nan la koy waajale inna allaha tabaraka wa taala jaala ramadan mawsiman min mawasimi taa mu yàlla daa def ramadan mu nekk benn période comme ni nawet di ñëwee nekk période ji période mbay noonu la yàlla defee weeru koor mu nekk période boo xamante nii maanaam nit dana ci góorlu ngir man caa roote lu baax moo tax moom dana jublu suñ borom dana jublu jullit yi at mu ne li yakunu lahum fi mujtamaihim ta'thiran wa fi nufusihim ta'dib ngir koor gi jeexital ci seen société bi ba yu bon yu ñu daan def yu bari ñu bàyyi ko waaye tam mu jeexital ci seen i bakkan ba yar ko bañ mën a gën a jëm ci seen borom waaye wa fi mashaa'irihim iqaad mu mën a yee seen yëg-yëg ba ñu yëg seen borom tabaraka wa taala ka anna lahum faslu rabia fiihi lil qulubi xayaatun wa lin nufusi jalawaat ba koor gi mujj nag nekk jamonoy lool li ci ñoom nga xamante ni dana sellal xol yi waaye tam dana setal bakkan yi ñu gis na nag koor googu dafa am ay daraja koor dafa am ay étape dafa am ñetti étape yoo xam ne koor am na ko ku nekk nag da ngay xool sa bopp ba xam ci ban étape ngay wooree mbokk yi ndax gis na étape bu njëkk bi fa min annaas man yasuumu an ittaami wa sharaab fa xasbu wa hada aqallu darajati sawm aw naqulu sawmuhu fasid li xawli salasa man lam yada xawla zuuri wala amala bi fa laysa lillahi xaaja fi an yada taamahu wa sharaabo mbokk yi kuréel gu njëkk gaa ngi nii la ñuy woore mooy sawmul ñoom la ñuy tudde sawmul umum nga xam imam Ghazali leeral na ko ci téeram ba sawmul umum sawmul xusuus sawmul umum mooy liñ ëpp ci nit ñi ni ñuy woore mooy yow di nga bàyyi lekk doo naan dàq tëfli mën a soccu doo lekk doo naan waaye nag yaa nga ca grand place wax lu sa yoon newul koo mën a triandé ci la ngay liggéey ne triandé ko waxtu juróom yi doo ko respecté na nga ko war a jullee correctement mën ngaa faat waxtu sax yooyu yëpp nga di ko def ci biir koor gi waaye bàyyi nga lekk bàyyi nga naan loolu la ñuy tuddee sawmul umum googu koor sax dañuy wax ni baaxul ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon ku munul bàyyi wax lu bon ak jëf ko yàlla soxlawul ngay bàyyi sa lekk ak sa naan kon ndekete koor du bàyyi lekk ak naan kese waaye sa cër yi nga yolomal leen lu leen neex def nee na googu koor baaxul moom la ñuy tuddee sawmul umum googu koor nañ koy moytu bu baax a baax kuréel gu njëkk gi noonu la ñuy woore mbokk yi ñaareel kuréel gi wa min annaas man yasuumu an ittaami wa sharaab wal a'maali sayyi'a wal aqwaali radia wa tilka daraja a'la min saabiqatiha wa hadha sawmun maqbulun wa xasan ñu ni kooru ñaareel gi mooy ki nga xam ne day woor ci lekk ak naan waaye day bàyyi jëf yu bon du jëw du xas nit du wax lu yoonam newul du dem ci grand place bu bon du xool lu bon waaye tam dana bàyyi wax jépp ju bon waaye tam dana yëkkati darajaam maanaam dana def loo xamante ni ak jaamu yàlla la yi ko yàlla sant yëpp ci koor ga dana ko def di jàng alxuraanam di jàng xasidaam yu baax yëpp dana ko def nee na kooku mooy gën a kawee daraja bi ñu njëkkoon a wax kooku tey saw mu gunu nangu la gu rafet la ci suñu borom moom la ñu tuddee sawmul xusuus ba ca tegu nag hunaka safwatun yasumuun an ittaami wa sharaabi wa suu'il a'maal wa munkaratil aqwaal am na ci ñoo xam nag ñu sell lañ ñoom dañuy woor duñu lekk duñu naan waaye jëf ju bon dañ koy bàyyi lépp lu bon dañ koy bàyyi ci wax waaye dañuy wooral seeni xol ci lépp loo xam ne ay bànneex ya loo xam ne da ci nit ki day jeng jëm ca waaye itam dañuy wooral seeni xalaat sax dañ koy wooral
ba du ñu xalaat lu dul seen borom tabaraka wa taala. loolu nag mooy daytal bu gën a kawe ba, loolu mooy yemuwaay bu gën a kawe ba, loolu la ñuy woowee sawmul xusuusil xusuus. mooy koor goo xamante ni gaa yu baax yi nit yàlla yi la ko yàlla jagleel. mbokk yi nag nañu góorgóorlu ci weeru koor gi bu baax, fexe ba ñetti koor yi yooyu ñu fexe ba bu ñu munta bokk ci ñetteel bi tamit ñu bokk ci ñaareel bi, mbokk yi te bañ a bokk ci bu njëkk bi. te ñu baree bari ci bu njëkk bi rek la ñuy bokk. ñu ngi ci grand place yi, ñenn ñi sax ñu ngi jëm ci tefesi géej gi di jaxasoo góor ak jigéen. boo waxee ñun dañuy dàq koor, ñi fi ndool lido yi ci marché mi ngi fees dell, maanaam dam yeekaay yi ñu ngi fees dell, carte mariage yi maanaam ñi peeri mariage yi ñu ngi koy jënd mi ngi fees dell. daa mel ni daal loolu koor lay génn. ñun daal fooyee caaxaan yi ak yëpp dañoo jàpp ni koor lay génn mbokk yi. kon daal dañoo bëgg a jàpp ni weeru koor dañ ko war a def weeru fawda, weeru caaxaan, weeru folklore, weeru daanaka def loo xam ne amul benn njariñ mbokk yi. yàlla santaanewul ñuy woore noonu mbokk yi, yàlla diglewul ñuy woore noonu mbokk yi. waaye koor nit ki daf cee war a profitoo def lu baax, waaye di profitoo di fo, di profitoo di caaxaan ba sa waxtu liggéey sax da nga koy dagg di lido, wala nga koy dagg di carte mariage, wala nga koy dagg di dem ci ay plage wala noppalukaay. loolu mbokk yi di woor, mbokk yi loolu tëddoon di nelaw sax ko gën. mbokk yi loolu nañ koy moytu bu baax a baax a baax a baax. ñenn ñi nekk ci seen i téléphone dugg ci site internet yoo xamante ne ay caaxaan la, yenn yi ñuy tudde léegi xale yi di ko tudde TikTok xawma yu mel noonu, nga xamante ni daanaka dañuy saboote, ñii di saboote boroomi xam-xam, ñii di saboote leneen, ñii di del nit ku baax di ko saboote, ji def yu ñàkk fayda nga topp ci di reeka xàqataay, maanaam sa journée bi lépp loolu jël ko nga jàpp ni noonu la ñu war a di passé koor gi, noonu la ñu war a yaa ngi dàq sa koor li nga wax da yaa ngi koy def, ndax yaa ngi dàq koor gi mooy tuyaaba ji yaa ngi koy dàq ba ñëwul ci yow, ba la nga ca war a gañe doo ko ci gañe. mbokk yi loolu nañ koy moytu. Sénégal it war nañoo gën a góorgóorlu ba pièce théâtre yi ñuy teg ci télé bi mbokk yi nga xam ne yëpp saboté koor la, booy xool daanaka yëpp da nga naan saboté koor la. waa ji ponkalum jëm muy fecc ak di woor di fecc ak di def yu ñàkk fayda ak di woor di laqatu di lekk ak di laqatu di naan ak ñii di toppandoo ay oustaz di caaxaan di fo, ñii di toppandoo diina ji di caaxaan di to loo wax ñu ne la wari nga, di def yu ñàkk fayda yoo xam ne dañuy folklore weeru koor di ko fowe di ko caaxaane. loolu mbokk yi war naa dañ. julli di war nañ ci góorgóor wat baax a baax. borom télé yi ñu ngi leen di interpellé parce que tamit yow yaa yombalal nit ñi ñu koy def ñu def ko, waaye yaa yombalal ñu koy seetaan ñu seetaan ko. kon yow yaay waasitati, yaay waasita bi, yaay hamzatu wasl, yow yaay jokkale lu bon di ko yóbbu ci nit ñi. kon képp koo xam ne am nga responsabilité nekk ab journaliste wala nga am télé, da nga xam ne am na responsabilité bu baax ci li ngay won nit ñi, ndax lépp loo won nit ñi kat daalun alal xayri ka faa'ilihi. boo wanee lu baax day mel ni yaa ka ko def yéen a yem, waaye daalun ala charri itam ka faa'ilihi. boo wanee lu bon ba nit ñi di ko defit da ngay mel ni ña ko def, ndax man sanna sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama, waaye wa man sanna sunnatan sayyi'a fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawm alqiyama. képp ku sos lu bon ku la ca roy di nga am bàkkaaram, am sa bàkkaar, waaye képp ku sos lu baax ku la ca roy di nga am tuyaabam, am sa tuyaaba. kon mbokk yi ni ñuy góorgóor di sos lu baax, di def lu baax, rawatina nag ci biir weeru koor gi, bañ di nekk ci ay caaxaan, bañ di def loo xamante ni day yàq suñuy koor. théâtre itam ñu di ko moytu bu baax a baax yi ñu ciy def di saboté koor gi, di ci wax loo xamante ni nit ñi dañuy tax seen xel te da ngay xool mbokk yi waxtu wi ñu koy teg. yow ñu ni la inna lissaa'imi inda fitrihi daawatun la turad, ki woor waxtu wa muy dogee ñaan gu mu ñaan yàlla du ko delloo, da koy nangu. te waxtu woowu ngay dog nga waroon a góorgóoru ñaan. léegi ñu ngi la tegal épisode boo xam ne bi nga naan bismillah di dog ba ngay pare ba timis di weesu lépp ay caaxaan lañ lay tegal ci télé bi, ngay ree di xàqataay rek di ree di xàqataay ba dootoo tal sa borom ci weeru koor. te waxtu woowu nga waroon a tal sa borom, teewlu sa borom, maanaam ñaan ko say soxla, ñaan ko mu gën la jegeel boppam, ñaan ko mu fay la ay tuyaaba, ñaan ko ay xéewal. waxtu woowu yow ñu la ci reeloo di la ci caaxaanloo ba loola fàbbi la ba ñaan nga waroon a ñaan suñu borom doo ko ñaan, teewlu nga waroon a teewlu suñu borom doo ko teewlu. mbokk yi loolu ëpp na, loolu jéggi na dayoo, nañ ci góorgóor bu baax a baax. la ca des mooy axlaaqu saa'im. mbokk yi ki woor dafa war a am ay jikko yoo xam ne da koy jikkoo. inna ramadan mawsimun azim min mawasimi taa wal ibada wa tathiru al hissi wa nafsi. mbokk yi koor période la boo xam ne période jaamu yàlla la, période topp yàlla la, waaye période laabal sa jëmm la ci lépp lu ñuy gis ak loo xam ne dañ koy yëg. jibril alayhi salaam da daan ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci koor gi di ko jàngal alxuraan, di ko nafaral alxuraan, ñuy ànd di nafar alxuraan ngir mokkalug yonante bi gën a dëgër, waaye itam ngir yonante bi sallallahu alayhi wasallam gën a mën a jariñ nit ñi ci aayaat yooyu. kon mbokk yi nañ xam ni fa sha'nul muslim fi ramadan mooy an yatluwa alxuraan. jullit mbiram ci weeru koor nay góorgóorlu ci jàng alxuraan, yokk njàngam ci alxuraanul karim, di ko bëril bu baax a baax. wa yusalli li rabbi, di julli ngir borom, nawaafili lu mu gën a bëri na gën a baax. wa yadkuruhu wa yazdaadu ilman wa fiqhan, nay tudd yàlla di dollee ko xam-xam, di jàng bu baax di dollee ko xam-xam ci wàllu yëpp ci mbirum diineem ak addunaam. waaye wa yataxalla bil fadail wa yatabaad an irrazail, waaye itam fexe ba takkoo jikko yu baax.
koor gi fexeel ba defar ci sa bopp man kat dama daan wul wax lu dul dëgg naa fexe ba saafara jàngoro jooju ci sama bopp man dama daan fausse rendez-vous naa fexe ba saafara jàngoro jooju ci sama bopp ci weeru koor gi man dama daan tardé waxtu naa fexe ba saafara jàngoro jooju ci waxtu wi koor wi man kat dama daan jëw naa fexe ba saafara jàngoro jooju ci waxtu koor gi la Sëriñ Tuubaa waxoon ni wadum ala nazari aybi nafsika wa dawihi wa tubli xawfi rabbika saxal ci biir weeru koor gi ngay xool say ayibi bopp te na ko Sëriñ Tuubaa digalee maanaam te jéem koo faj te tuub ci sa borom tabaraka wa taala dugg sa ruq ana man a kan sa zaawiyatu man ana mooy sa ruqub ana man a kan nga dugg fa càmbar sa bopp xaasibu anfusakum xabla an tuwaazinu maanaam càmbar seen bopp régler seen bopp balaa yàlla posé seen i jëf boo léegi yawmal xiyaam li anna tadyi'a waxtihi wa maanaam sànq say waxtu ak maanaam sànq sa koor waaw ak ñaawal say jikko ci toog ci jataay yi nga xamante ne ay jataayi fowukaay la ay carte kaay la yi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala da koo araamal ci weer yëpp rawatina ci weeru koor ak tam jël mbedd yi def ko grand place nga xamante ni ñi xëy di la romb ñi gont di la romb ci jigéen ak i góor ku la romb nga teg ko bët ba dootoo ko gisati keneen romb la nga teg ko bët ba dootoo ko gisati doo yam ci xool ga sax waaye yaa ngi jël ay kàddu di ko toftal ca jëmmam jooja di ca wax loo xam ne wóoru la bu la wóoroon tam te rafetul waroo koo wax rawatina nag ba mu la wóorul loolu yëpp di ay bakkaar yoo xam ne mbokk yi boo légee day li ma waxoon ca émission bu njëkk ba sa xuloowaale weeru koor lay doon te yonent bi du la ramm ndax yonent bi nee na moom day dañ na ci mukk dañ na baax a baax ci ki nga xam ne xuloowaale weeru koor la kooku yonent bi séqul ak moom dara mbokk yi moo tax yaqulu sawmu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni as-sawmu junna mooy koor barrage la boo xam ne day baare diggante nit ki ak sawar kon fa waajibu aydan ala saimi an yamnaa lisaanahu min alkadibi wa xawlu zuur wal kalaami albaz as-sayyi war na ci ki woor mu tere làmmiñam ci wax lu dul dëgg waaye wax loo xam ne bàkkaar lay indi ak wax ju bon ak wax ju ñaaw loolu ki woor war nay fexe ba di ko tere boppam li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni képp ku bàyyiwul wax ju bon wala nga jëfe ko yàlla soxlawul ngay bàyyi sa lekk ak sa naan mu ne tam ki woor nga xamante ni day li mu wooree bàyyi lekk ak naan rek la waaye ma ngay caaxaan ma ngay foo ma ngay mbóoréent ma ngay wax ju dul dëgg lépp ma ngi koy wax ci làmmiñam nee na kooku day kooram baaxul ndax waxoon naa leen léegi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko te it bu fekkee nit tam mi ngi lay wutal histoire nee na woor du tax a naqare deret da nga gis ñu bare bare nag bu ñu wooree daanaka dañuy naqare deret loo wax mu mer loo wax mu gaaw a xuloo daanaka bu dee jaay sax boo moytul njaay ma du jar bis boobu ndax boo waxaalee ñaari yoon sax mu daal di génn jikko maanaam loolu tam koor du naqari deret koor du gaaw a mer ndax nit ki buy jaamu yàlla ba pare am ci naqari deret day mel ni jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla neexu ko day mel ni jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla ñàkk pexe tax mu koy def waaye neexu ko waaye nag nit dafa war a jaamu yàlla bëgg jaamu yàlla bëgg jaamu yàlla ma tasawuf sax da ngay yëg ne dañ naan da ngay jaamu yàlla ba sax doo jaamu yàlla ngir sax tuyaaba jim la ci fayee loolu sax ñoom dañ koo dàq da ngay jaamu yàlla ngir bëgg goo bëgg jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala jaamu yàlla ngir digal lu mu la ko sant donte du la ci fay dara donte boo jaamoo du la ci fay dara du la musal ci sawara tamit da ngay jaamu yàlla ngir bëgg goo bëgg jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala moo tax ngay jaamu yàlla kon nag koor gi dañ ko war a bëgg dañ cee war a def suñu xel bëgg ko bu baax a baax a baax def ci suñu yitte waaye buñ ko def ngir maanaam defun woo xam dañuy am naqari deret gaaw a mer boo waxee ñu ne diw de daa woor diw de bu wooree du wax ak kenn danaan ngëm rek mer gaaw a mer daanaka liggéey bu muy liggéey sax du ko liggéey bu baax ku wax ak moom mu xuloo la xuloo yow ngir gaaw a mer ndax daa xiif wala daa mar waaye loolu kon day mel daf koo naqari kon mbokk yi loolu tam nañ koy génne suñu koor ba ca des tam nañ fàttaliku wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ji mu ne ci suñuy bët yi ñuy xoolee nee na xool day benn fett la boo xam ne ci fitt iblis la képp koo xam ne bàyyi nga di xooloo te xool ngir ragal yàlla yàlla dina la jox gëm yàlla goo xam ni da nga fekk bànneexu ngëm yàlla ga ci sa biir xol bokk na tam kama anna sawmu yuallimu al insan as-sabr wa ihtimalu al adha فالذين يتعللون بالصوم من تضايقهم واندفاعهم وثورة ألفاظهم يضيعون ثمرة الصيام li ma waxoon léegi mooy koor day jàngal nit ki muñ waaye day jàngal nit ki maanaam téye boppam kon ñi nga xam ne nag dañuy woor di xat xol maanaam di gaaw a mer maanaam di wax ay baat yu ñagas ngir ne dañoo woor nañu xam ne meññantum koor ma nga leen di réer meññantum koor ñàkk nañ ko kon gis nañ ni daal ki woor daal war na maanaam fonk koor gi war na ànd ak muñ tam maanaam ci biir koor googu mbokk yi koor googu nag ñu tëje ca rek masuratun ani rasul sallallahu alayhi wa sallam fi ramadan yi nga xam ne dañ ko miin ci yonent bi bàyyee ñu ko te mu jëm ci weeru koor bokk na ca ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaa na bëril ay façon jaamu yàlla di def ay variété jaamu yàlla yenn saa yi nga julli di jàngal xuraan di zikar yël sa kurus di saraxe maanaam façon jaamu yàlla yëpp bu ci nekk nga di ci laal
di façon di tas say jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def tilaawatul quran ak di ko jàng waaye itam daana ci bëri saraxe daana ci bëri lu muy joxe daana ci bëri lu muy julli daana ci def i'tikaaf mooy di beru ci barab moom kese di jaamu yàlla di sellal suñ borom tabaaraka wa taala di teewul suñ borom daa moo dañuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na jawaadan mu'ta wa kaana ajwad ma yakun fi ramadan nekkoon na di ku tabe ku mën a joxe waaye tabeem yaa ngi ko doon gën a gis ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam daana soññ nit ñi ci ñuy jaamu yàlla ci daana ko jagleel tam weeru koor jaamu yàlla goo xam ne daawu ko jagleel sax yeneen weer yi ci ak bari hatta annahu kaana ahyaanan yuwaasilu sawm demoon na ba xiir moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci weeru koor bu mujj sax dutul dog day woor ba ngoon jot mu enchaîné ba beneen jour bu enchaîné ñaari fan doog a dog wala mu enchaîné ñetti fan doog a dog ngir xéer goo xam ne moom sallallahu alayhi wasallam xéeroon na ko ci weeru koor waaye daanañu ko tere nag ndax moom doole jam am ak kattan ko ko yàlla mayu ko keneen moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam miinoon nañ ci moom tam ci mu daan dog annahu kaana yuftiru ala rutbatin qabla an yusalli fa in takun aftara ala tamrat fa in lam takun xasan xasawatin min al ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam daana dogoo ci tàndarma comme ni ñu ko waxee woon suñu émission bu njëkk ba su ko amul woon daana dogoo ay guuxi ndox moom sallallahu alayhi wasallam boole ko daan ñaan dahaba ghama'u wabtallatil uruq wa habatil ajr insha allahu taala daana ñaan loolu allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu ma axartu yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko ñaan allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li nga jéggal ma yow mi nga xam ni sa yërmande moo gën a yaatu lu mu mën a doon maa ngi lay ñaan nga jéggal ma bokkoon na ci tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu daan digal ñu di ko fàttaliwaat waxoon nañ ko ci émission bee mooy di teel a ndogu ci sunnay koor la bokk teel a ndogu bu wax bu jant bi sowee rek bul wane njàmbaar bul wane góorgóorlu ba julli timis ba pare doog a dog déedéet baaxul li nga war a def te mu gën mooy nga dog ba pare doog a julli timis loolu moo gën bu jant bi sowee rek dogul ba pare doog a julli timis waaye daana yeexe xëdd moom sallallahu alayhi wasallam waaye nag da na ko def ci biir guddi gi nag waaye daana ko yeexe ba bu xëddee tuuti la ñuy toog rek maanaam su ko defee fajar ji daal di fenk moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitran suñ borom da ko wax ci hadisul qudsi mu nettali ko jaam ñi ni kii ma gënal ci sama jaam ñi yow yonent bi wax leen ni mooy ki ci gën a teel a dog fi ma yataallaq bi ta'khir as-suhur ci yéex a xëdd tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni Zayd ibn Thabit ni daan naa ànd ak yonent bi di xëdd ñu ne ko diggante bi nga bàyyee xëdd ak bi ngeen di julli fajar ñaata lay toll mu ni mën nañ fay jàng juróom fukki aaya lañ fi mën a jàng kon bi ngay arrêté xëdd ak bi ngay julli fajar diggante bi 50 aaya mën lañ ko fay jàng kon boo ko xool ci jamono ji 15 minutes rek baax na suñ la nee ñi ngi salaatu nangam da ngay xool diggante bi ñuy salaatu ak bi ngay bàyyi lekk lu mu dee na mat 15 minutes wala 20 minutes su ko defee maanaam dana baax waaye itam bokk na ci tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana jëfandikoo socc bu baax a baax ci weeru koor kon nañ koy def di socc waaye bañ a jël socc boo xam ne tam dafay tooy nga xamante ne nii der ya mën naa dugg nga jàll nga wann ko wala ndoxum socc mi di jàll sa biir gémmiñ waaye nga wut socc bu wow boo xamante ni xëy na du jàll ci sa gémmiñ di ko fasal di ko jëfandikoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def te sunna la ci koor kon mbokk yi nañu gën a góorgóor bu baax a baax fonkaat suñu koor nag bokk na ci farata ya maanaam yéene ko ca guddi ga balaa fajar di fenk parce que man lam yabiti siyaama fi layli fala siyaama lahu koo xam ne fanaanoowul koor ci guddi gi maanaam du am koor da ngay fanaanoo yéene ba boo xëyee suba daal di woor waaye tam maanaam bàyyi lépp loo xam ne day dog koor li fajar fenk ba jant bi di soo lii dog koor nag yemuñu ci bàyyi lekk ak naan rek waaye wax ju bon ak yëpp ca la yooyu yëpp day dog koor nga bàyyi ko bi jant bi fajar ji fenkee xottee ba jant bi di soo kon yooyu mooy faratay koor ga mooy faratay koor ñu war koo fonk bu baax a baax fonk koor ci jaamu yàlla gu rëy boo xam ne nit mën na cee roote njariñal àdduna ak njariñal alaxira yàlla nañ yàlla may dégg ak topp nangu suñu koor gi te may ñu teewee ko ba mu jeex tàkk ci bismillahir rahmanir rahim tëjee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci def ci ay jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu ñu ngi sant ñëpp den gërëm di nuyu sëñ Fadul Bousso mi nga xam ne tam mooy directeur école bi nga xam ne fii la ñuy defee waxtaan wi maam di ko nuyu bu baax di ko ziar sëñ Tàkko Mbàkke Murtada di ziar sëñ Mamour Murtada mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Cheikh Mamour Murtada bi yëpp te di ci def taxawaay bu am solo ñu ngi ziar mbokk yëpp di leen nuyu di ziar suñu ñaari waajur sëñ Birane Wade soxna Fan Ndiaye di ko ñaanal yàlla dooli ko wér dooli leen wér bu baax a baax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin